أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وخاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. mbokki julit yi ginnaaw bon sante borom bi tabaaraka wa taala di julli ci sayyiduna muhammadin alayhi salatu wassalam noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baalu aq di leen baal aq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal. mbokk yi ñu nekkoon ak yéen ci waxtaan wu aju ci wàllu sëy muy lu aju ci wàllu takk gaak sart yañ ca sartal ak yooyu ak sëy yi nga xam ne daganut yoon daf ko tere yoon daf ko dàq loolu ci lañu tolloon andi woon nañ nikaahul mutaa mooy mariage temporaire andi woon nañ it waaw boobu mooy sëy bu ñu utal ab waxoon nañ ko indi woon nañ nikaahu tahlil mooy ki takk ngir daganalal ka fase woon ñetti yoon boobu indi woon nañu ci ay leeral. mbokk yi tey ñu tomb bi ñuy njëkk dal mooy nikaahu sirri moom la ñuy wax takku suuf muy loo xam ne lu yaatu la. takkum suuf bi ci sunu réew mi bari na lool li ëpp ci ñu koy def ay kilifa lañ ñooy def xeeti takk yooyu. takk suuf nag mbokk yi bu ñu ko waxee mooy takk woo xam ne nii kii takk góor gi dafa tànn ay nitam témoin ay seede ne leen dem leen ñaana li ma soxna si waaye kat sëy bi kii takk suuf laa koy def maanaam bu mu siiw dañ ko nëbb ga it moo xam ku mu koy nëbb daa mbooloo mu koy nëbbam bu demee ci Cheikh Khalil wala daa am kër gu mu koy nëbb maa am quartier bu mu koy nëbb wala mu di ko nëbb kenn ci soxnaam yi yooyu yëpp ci xeeti takk suuf la. amaa bu fekkee nëbb gi lor la cay ragal waa ji de takk soxna def ko takk suuf bëggul sëy ba siiw la waral loolu mooy bu siiwee am na tooñkat wuy dal ca kawam gaañ ko wala bu siiwee am na koo xam ne bu ko yëgee dana ko njëbar mu ñàkk ngóoraam wala mu feebar wala mu loru moom daal nëbb gi am na fu mu tegu ci foo xam ne ragal na bu siiwee mu jëlee ca lor ab tooñkat tooñ ko wala bu jalgatikat loolu su boobaa nëbb gi yoon dana ko nangul ngant loolu yoon dana ko nangul waaye yi bañ rek takk goo xam ne da ngay nëbb sëy bi te teguloo ko fa mu war a tege loolu takk suuf la. bu fekkonte ne it ñu bari nag dañuy jaawale takk suuf fekkoon waa ji góor gi takk waxuntewul ak seede yi ne nëbbal leen ma sëy bi moom daal yónnee na ngir ñu ñaanali ko waaye nag soxna si wala kilifa yi soxna si la wax ne kii kat takk bi dama koy nëbb takk moo ko takk loolu duñ ko jàppee takk suuf bu ca dugalee seede yi nag tànn ay nitam te loolu mooy dëgg takk suuf tànn say nit dem leen ñaanali ma soxna waaye nga di waxanteeg ñoom ne sëy bi na yem suñu digg na yem suñu biir muy lu yéeme ndax jigéen dana daagu ci quartier ndekete am na boroom kër te waa quartier ba duñ ko xam am na ku ko takkum suuf loolu di doy waar dañoo bëgg sëy ñi siiwal ko labat moom mënees na ko nëbb nit koy labat gi di koy nëbb comme ni muy ñëwee ci hadis waaye sëy moom dañ koy siiwal ngir jigéen ji bu dee daagu kat ku ca sam xel nekkoon wala nga bëgg caa wax ñu xamal ne am na boroom kër waaye fekkee dañ ko takk bi ñu nëbb ko muy daagu kenn xamul ne soxna si am na boroom kër loolu jafe-jafe lay jur kon góor gu ne ni da cee daal di am wàll loolu ci conséquence su takk suuf la. góor gi it nëbb sa ay njabootam ne leen moom am na feneen soxna waaye léegi su génnee àddina ñu di ko war a ñu war koo miraas soxna soosu ñëw war a jël sumunam nag te xamuñ ko bu ca amee ay doom yooyu ñëw ñu war a doon te xamuñ leen nag buñ amul papier yu leer ne kii góor gi moo leen jur jafe-jafe day daal di ñëw kon yooyu ci conséquence su takk suuf la waaw kon ñu xam ne takk suuf ci mazhabu imam Malik
takk suuf daganul du sëy boo xam ne sëy bu dagan la moo tax su amee rek li feek yàggul dañ koy dindi yoon da koy dindi bu fekkee góor gi jot kiy def takku suuf jot naa jaxasoo ak kam defal takku suuf maanaam jot nañu sëy jot nañu séq dara te yàggutit ba tey yoon da koy dindi su xësee yàgg nag mel ni ñetti at day dem ba ay njaboot sosu ci yoon dana ko bàyyi mu wëy sëy ba wëy waaye danañu siiwal sëy ba noppi it sanctionné ñaari waay dencante yi góor gi ak jigéen ci sanctionné seede yi fekkee ñoom xamoon nañ ne waa ji lim leen di yónni nii takku suuf la buñ ko xamutoon nag yoon du leen ca sanctionné waaw su boobaa nag kii yor kàddu lislaam mooy xaad yi mooy seet waa ji def takku suuf ak soxna si ak seede yi mu jëloon ne leen nëbbal leen ma sëy bi ban xeeti pen ci pen yi la leen di teg moom kooku ijtihaadam lay doon fuqahaa yi noonu lañ ko waxee kon loolu ci wàllum takku suuf ñu xam ne takku suuf képp ku ko def xamal ne yaa ngi ci sëy bu daganut sëy dañu koy siiwal soxna si ñu xam ne am na borom kër yow borom kër gi ñu xam ne soxna si sàngam sa soxna la loolu ñu bàyyi ko xel waaw beneen tomb bi mooy nikaahu fil iddati an nikaax fil idda maanaam fi zamanil idda takk jigéen ci jamono ya muy iddawu moo xam iddatul wafaat la wala iddatul talaax ku borom këram faatu woon mooy idda di tënji nga ñëw takk ko ca biir idda ja wala boog borom këram da ko fase woon muy iddawu nga ñëw takk ko ca biir idda ja képp ku takk jigéen ci biir idda sëy boobu yoon nangu ko am na nag ay atti dañoo jëlale mbokk yi di takk jigéen ca jamono ya muy iddawu waaye jëmmi labat gi rek yoon da koo tere Alxuraan ne wala ta'zimu uqdatan nikaahi xataa yabluga alkitaabu ajalahu wa'lamu anna allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu wa'lamu anna allaha ghafurun halim bu leen takk jigéen bu leen dogu ci takk jigéen ñi te fekk ñu ngi ca jamono yu ñuy iddawu ba keroog ñuy génn ca idda ja loolu nasul xuraan la yaqub alxuraan la ne na ngeen xam na leen wóor ne yàlla kat xam na li ngeen denc ci seen xol kon na ngeen ko moytu ku nekk nag la ngay xalaat ci sa xol yàlla xam na ko moytu leen ko waaye kat kuy borom bi ne yàlla ku mën a jéggale rek te ku lewet la kon takk jigéen gis nga foofu aaya ñëw na ci ne tere nañ ko ci biir idda labat gi tere nañ ko nga ñëw fekk jigéen ju iddawu moo xam borom këram dafa faatu wala ñu fase woon ko nga ñëw naan ko di ko labat naan ko dama laa bëgg a takk soo iddawu ba pare loolu yoon da koy tere loolu lu ñu tuddee tasriix nga def tasriix mooy ñëw carrément ne ko boo iddawoo ba génn ci idda ji dama lay takk loolu yoon nangu waaye nga dugal ay cax gaaral li ñu tuddee ta'rid dagan na nga wax ko loo xam ne dina xam yow li mu ci jublu da nga koy junju moom la Alxuraan wax wala junaaha aleykum fi ma arradtum bihi min xitbati nisaahi aw aknantum fi anfusikum alima allahu annakum sataskurunahunna walakin la tuwaa'iduhunna sirran illa an taqulu xawlan ma'rufan ca Baqara borom bi subhanahu wa taala nee na wala junaaha aleykum amul problème aayul garaawul ngeen fekk jigéen junne ci biir idda ngeen gaaral ko seen bopp ci waxin fuqahaa yi ne mel nii nga ne ko rek ah yow day lii nga nekk liggéey wi nga nekk boo ci génnee ku la am dana am ku baax waxin la voilà yow de ku dajak yow mu daj jigéen ju baax yooyu ñu koy suñu yenn mag ñi di defee wékk naa fu mbaxane mi kooku xam naa waxin la ci yenn mag ñi bu ñuy fekk koy iddaw wala yëkk naa fi jàllaabi bi wala summi naa fi marakis yi yooyu waxoo ko carrément ne ko da nga bëgg a takk waxin la moom dina xam yow lu ñu ci jublu yooyu xeeti gaaral dagan na nga def ko kuy iddaw waaye nag ñu bàyyi xel
na doon iddatul wafaat ku borom këram faatu may nañ la ca loolu. wala mu doon bu dee kuñ fase na doon pase mu dog kuñ fase woon ñetti yoon ndax ku fase sa soxna ñetti yoon buum doxatul seen diggante waaye bu mu doon ku koo xam ne bii ku ñu fase la te borom këram mën na ko fayle mooy góor goo ko fase wu ko ñetti yoon benn la wala ñaar képp ko fase jigéen li fekk pase ma matul ñett feek jigéen jàng ci biir idda ji yoon da koy considérer comme sa soxna soosu kon kenn warul ñëw di ko gaaral ci biir idda ji kon na doon iddatul wafaat wala mu doon iddatu talaax boo xam ne baa in la mooy pase mu dog bu mu doon raj'an loolu ñu bàyyi ko xel su ko defee nag labat googu gaaral googu ci labat gi yoon may na la ko waaye bul def tasriix ñëw na xàppar ci digg bi ne ko dama laa bëgg a takk loolu yoon nanguwu ko yoon da koy tere mu ngi noonu kon labat kon jigéen ñëw carrément dig ko ne da nga koy takk ci biir idda ji yoon tere na ko waxu malaak nag takk ko ci biir idda léegi ñu ñëw ci jëmmi takk gi képp ko takk jigéen ci biir idda su fekkente ne jot nga wéet ak moom maanaam bu ñu nee takk jigéen ci biir idda nag këñ ci jublu mooy beneen góor waxuñu góor yow mi nga xam ne yaa nekkoon borom këram ñëwaat ci biir idda ji loolu xëy na dina ci ñëw ci xeeti fayle waaye yow nga jógee fële fekk soxna si iddawu nga ñëw takk ko ci biir idda ji looloo tax ñuy wax su boobaa soo xësee wéet ak moom rek ngeen wéet ba delloo buntu rek jeex na kon yoon daf la ci sanctionné sëy ba moom day dañ koy dindi ndax pas-pas su baaxut dañuy dindi sëy bi waaye seen diggante dafay xaram ba faw soo jotee wéet ak moom soo jotul wéet ak moom takk pas-pas ba rek ku may takk moo fa nekk fas nga jigéen ji waaye mu ngi doon adde waaye jëmmi pas-pas ba rek moo fa nekk séqu leen jotoo wéet ak moom bu ñu dindee sëy ba su idda ji jeexee da nga ko mën a takkaat waaye bu bii même njëkk a wax am na sew sewit tamit ñu bari ñuy leeral du ñu ci leeralaale loolu wala xëy na ñàkk xam lay doon mooy li tax jigéen soo ko takkee ci biir idda nga wéet ak moom mu xaraam na dafa am ay suróot sart bi ci njëkk mooy na doon iddatul wafaat kuy tënj ku borom këram faatu muy tënj soo ñëwee ba takk ko ci biir idda ji boo wéet ak moom xaraam na la tahrim mu abbat ba faaw sëy ba dana deñ te dootul mën a doon sa soxna ba faaw bu dee ku ñu fase woon faw mu doon pase mu dog ñetti fase mooy lu ñu tuddee talax bàyyin borom këram ya fase woon na ko ñetti fase muy iddawu ci biir idda ji nga ñëw takk ko wéet ak moom dalay aram ba faw bu doon pase mu pay la nag fuqaha yi ne du la aram lii boo demee ci saru xalil bu ñuy wax da suuxi indi na ko sew la nag bokkuñu kiy iddawu ci idda yi ku borom këram fase lay tax góor takk ko mu xaraam ko dafay doon talaax bàyyin pase mu dog mooy ñetti fase te mu wéet ak moom bu ca loolu amul pasem pay la benn fase la wala ñaar muy iddawu góor ñëw ca biir idda takk ko même bu wéetee ak moom du tax mu araam ko dañ koy jàppee ku njaaloo ak soxna jàmbur gis nga boobu fekkoon soxna jàmbur nga njaaloo ak moom soxna soosu bu jegewoon ci borom kër gi tas du tee yow mën ko takk la nga def bàkkaar la mais mën nga ko takk araamu la kon jigéen fekk mu ngi leeral naa ko léegi fekk mu ngi iddawu ci idda bi muy iddawu borom këram da ko fase woon pasem payle moom benn fase wala ñaar matul ñett dañ koy jàppee ku nekk ci buum ba tey fekk génnul ci idda ji jamono jooju nag ku ko takk ca biir idda jooju séq ak moom dañ lay jàppee ku séq ak soxna jàmbur njaaloo ak soxna jàmbur am na ay sanction nag waaye nag du tax soxna soosu araam la ndax njaaloo du xaraamal ab sëy mu ngi mel ni ñuy wax xam jigéen takk ko xaraam na loolu du xam-xam jigéen kooku xam sax moo ko war a takk ndax ñaar yi mooy ko yàlla yoon bañut loolu bala nga koo bala yow mi ko xam bala koy takk nga laablu ko loolu la yoon wax xëy na xeeti laab yooyu danañ ci ñëw kon takk jigéen ci jamonoy idda loolu moom mooy àtte bi ci jamonoy Sidna Umar Tulayhata al Asadiya ba muy sëy ak Rusayd as-Saqafi mu fase ko soxna si di iddawu ci biir idda ji am keneen ku ñëw takk ko Seydina Omar dafa tekki sëy bi ba pare sanctionné soxna si ak waa ji dóor leen duma leen ba noppi daal di def génn benn article ne képp ku fekkati jigéen muy iddawu nga takk ko fekk yow yaa ko tey xam nga ni kii day iddawu nga takk ko sëy ba dana dañ soo jotul séq ak moom dara bu génnee ca idda ja mën nga ko jëlaat su ngeen jotee séq dara aram na la ba faaw article boobu la Seydina Omar génne ca jamonoom ba noppi nit soo fekkee yaa ko tey
ñu doog laa duma mbugal. kon xaddu gi dafay aju ci xam gi ak ñàkk xam ki mu woo xam ne xamoon na ne kii day iddawu mu ñëw takk ko moo ko tey lam def bàkkaar la te des na ko ca sanctionné. ñu njëkkante ak waxtu bi ñu ñëw ci beneen tomb mooy takk jigéen ci jamono yu ëmb. jigéen bu ëmbee mbokk yi feek wasinut waree su ko maye buñ ko mayee def lu xaram te sëy boobu du wér te yoon da koy dindi. takk ci jamono yi ëmb wérut yoon day dindi sëy boobu bu jigéen ji demee ba am doom nag ñu soog ko maye. léegi nag ki takk ci kaw ëmb fekk moom moo ëmbal daa ëmbal nekkoon ak ndaw si di ngoro ba ëmb fekk ko ci ñoom ñaar ñu waxtaan rek ndaw si ne ko man dama ëmb mu ne balay affaire bi di siiw ci quartier bi gàcce googu xajuma ci nañ gaaw takk te loolu moom bari na fi de ñu sëy yu bari ñu ngi ko amal ci kaw ëmb ñu gaaw takk bañ gàcce bañ affaire bu siiw gàcce topp leen ñu takk sëy bi ci kaw ëmb bi moom waa ji ëmbal de du tee ni sëy boobu baaxut moom pas-pas ba ñu defoon baaxut yoon dana ko fecc ndax dañ ko takk ci kaw ëmb kon fas boobu baaxul yoon dana dindi seen takk googu waaye nag waaye dañ naan ko yow toogal ne le jot naa séq soxna seeg jotu même bu jotee séq ak moom it dañ naan ko yow toogal nee rek bu soxna si demee ba am doom ñu ne ko yow ndéem ndox mi nekk si biir sama ndox la yaa ko ci dugal yow yaa ko ëmbal du la xaraam mu nga ne soo bëggaatee nga dem takk waaye fokk beneen takk bu yees lay takk bokkul nag ak atte yow góor nga jóge fële fekk jigéen joo xam ne dafa ëmb la ne ci biiram defoo ko keneen moo ko ëmbal nga ñëw takk ko ci kaw ëmb bi soo ko xamee ak soo ko xamut yépp ñoo yam bés boo wéetee ak moom ba ngeen delloo bunt xaraam na la ba faw sëy boobu buum nga dañ koy dindi ba noppi soxna sos dalay xaraam ba faw dootul mën a doon sa soxna ñaari atte yi du benn mu des nag su amee doom léegi dañuy wax su jigéen suñ ko ëmbalee fii mu am doom ñi naan nañu xaar ñeent fukki guddi door ko maye loolu wéru ci njàngalem lislaam ñeent fukki guddi amul ci njàngalem lislaam nañu xaar it ba mu set ci deret wérut jigéen tànk mu ngi ëmb moo xam dañ koo fase buñ ko fase woon ëmb bi mooy iddaam su xësee am doom iddaam jeex na su borom këram faatu woon mu ëmb bi mooy iddaam su xësee am doom jeex na su amul borom këram it benn ëmbee ci beneen góor goo xam ne njaaloo la mu ànd ak ëmb bi su xësee am doom set na mënees na ko maye. am na tuuti njuumte lu amoon ci ay fatwa ci ay jamono ñu ne jigéen jooju day xaar ba set ci ñetti deret day xaar ba gis deret ñetti yoon ba gis maanaam mbaax ñetti yoon ñu soog ko may loolu njuumte la woon masala mu ñu jaawale woon la ci ay borom xam-xam yu ko doon wax waaye lii wér moom jigéen moom su amee doom rek mënees na ko maye ca sensé lam njaaloo ga mu def nag digganteem ak boromam la moom comme que ëmbal ak moom mi ñu ëmbal yépp am nañu bàkkaar yi njaaloo loolu nag seen diggante ak seen borom waaye jëmmi sëy moom aramut bu xësee am doom rek kii ka ëmbal mën na ko takk geneen jóor it mën na ko takk loolu mooy mbokk yi mooy atey ku ñu takk ci kaw ëmb ñu bàyyi xel ndax yu bari ñu ngi koy wax ci biir lislaam mu nurul lu lislaam jàngale fekk aada moo ko fi indi ñu bari dañ koy def man fekkee naa ko ci ay tudd jigéen am doom ñu ne amuwul borom kër ñu ne nañu maye benn waaye jógee fee ne xaar leen ñeent fukki guddi yooyu man fekkee naa ko ba tàyyi yow ñeent fukki guddi fu mu jógee looy xaar boo xaaree ñeent fukki guddi yi ñeent fukki guddi lu muy représenté pour lan ban wàllu la fa am ak lu mu cay réparé ak lu mu cay def bu mu xësee am doom rek mayel amatul xaar ñeent fukki guddi wala yooyu waaw kon mbokk yi incha allahu taala ñu taxaw foofu bu ñu wàccee ci minbar bi dañoo war a jiite moo tax xanaa ñu xaar mbokk bi am xibaar yu mu kii information yu mu joxe incha allahu taala ñu leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah